waaw asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa daaray Sopp Nabi 2024 nuyu naa leen ziyaara naa leen alhamdulillahi bi alamina mu ngi mel nu amoon ngeen fukk ak ñett araf tey waat ñu yokkaat ndax njàng bi wax naa leen soriwul xàmmeek ràññee moo am solo alif mu ngi ni ba ta sa ha xa jiim xa ha daal zaal ra zaay siin ak shiin fii ngeen yemoon kon lii jàngeen lii lépp kon jàngeen lii léegi nag ñu defal leen nii lii mooy alif lii mooy baa lii mooy taa lii mooy saa lii mooy jiim lii mooy xaa tomb bi ci kaw mooy xaa benn la mooy xaa lii moo tudd daal tomb ci kawam mooy zaalun kii moo tudd raaun kii moo tudd zaayun kii moo tudd siinun kii moo tudd shiinun léegi nag lii xam ngeen jàngeen ko kon war naa mokk alifun baaun taaun saaun moo njëkkoon ngeen jeexal loolu jàngoon jiimun xaaun xaaun loolu jàll ngeen jàng daalun zaalun raaun zaayun siinun shiinun fii ngeen yemoon tey nag ñu yokkal leen si saadun gis nga tomb bii mooy daadun saadun ak daadun kii daaun la kii moo tudd zaaun kii zaaun la tomb bii ci kawam tomb gis ngeen ñeent yi ngeen yokku ci aynun ak xaynun tomb bi kon tey saadun ak daadun ak daaun ak zaayun ak aynun ak xaynun jeex na léegi nag lii mooy alluwe bi balaa ngeen jaxasoo leçon tey bi kese ñu def ko boor nga def nii kon tey seen leçon tey mooy saadun ñu def ko bu ñuul boo nga rafet
kon lii mooy saadun tomb bi ci kaw mu tudd daadun lii mooy daaun lii ba léegi daaun la tomb bii moo leen wutale mooy zaaun bu loolu jeexee nga def nii ba fii nga def ko nii mooy aynun nga defaat ni comme moom nga def ko nii mu tudd ghaynun tomb bii la mooy ghaynun ñu def ni nag defal la nii saadun bu fi mokkee jeexal nga mboolem saadun yépp bii mooy daadun bu mokkee jeexal nga mboolem daad yépp lii mooy daun bu mokkee jeexal nga mboolem daun yépp kii moo tudd za bu mokkee mboolem zaa yépp jeexal nga leen lii mooy aynun bu mokkee jeexal nga mboolem aynun yépp kii mooy ghaynun kon ci kaw ñeent la ñaar yu niroo mooy saadun daadun yeneen ñaar yu niroo daaun zaaun ñaar ci suuf yu niroo aynun ghaynun kon bee du tomb bee tomb ki nga saadun tombul daadun tomb na gis nga daaun tombul waaye zaa tomb na mooy zaaun tomb na gis nga aynun tombul waaye ghaynun bi tomb na kon araf boo gis rek day tomb walla mu ñàkk a tomb kese tomb bi nag ci kaw lay nekk walla ci suuf kese tomb boo gis rek ci kaw walla ci suuf mu nekk benn walla nekk ñaar walla ñett fii la yem tomb benn ci suuf am na tomb benn ci kaw am na ñaari tomb ci suuf am na ñaari tomb ci kaw am na ñetti tomb ci kaw am na lii mooy tomb kon tomb yi nga xàmmee ne bu baax kon kii saadun daadun daaun zaaun aynun ghaynun saadun daadun daaun zaaun aynun ghaynun li ngeen jàng na mokk jël leen seen bic ak seen kaye copier ko jàng ko mu mokk saadun daadun daaun zaaun aynun ghaynun bu mokkee rek xam leen ne am ngeen lu rëy lu bari dëgg-dëgg tuuti na waaye lu muy bind kenn mën ko xam ñaata lay toll kon alxuraan ngoog booy jàng nga fas yéene yaa ngi jaamu yàlla nga ne saadun ñu bindal la tiyaaba saad yépp nga ne daadun ñu bindal la mboolem tiyaaba daad yépp nga ne daaun ñu bindal la tiyaaba mboolem daa yépp nga ne zaaun ñu bindal la mboolem zaa yépp nga ne aynun ñu bindal la ci mboolem aynu yépp nga ne ghaynun ñu bindal la tiyaaba ci mboolem ghayn yépp kon jàng bi
alquran bi mënu goo ko waaye li nga mun nga jàng li ngay jàng nii dafa mel na yaa ngi jàng alquran yëguloo ko saadun daadun daaun raaun aynun xaynun yàlla yónni ay malaaka ñu lay bindal tiyaaba boo xam ne xamoo ñaar lay toll kon jël leen seen big ak seen kay copier ko jàng ko mu mokk nag képp na koo xam ne am nga ci loo war a laajte jaaral ci numéro 00 221 77 906 14 81 nga def yaaya def lii gis ci whatsapp bi ñëw xool lu loo xam li nga war a laaj ko loo xamul nag noonu la wala koo xam ne nga bëgg a dugg nga ñëw ba ci ñun ñu wax la koo xam ne moom mooy dugal nit ñi mu dugal la wax la sart yi boo nangoo nga dugg jàng boo nangul ñu bàyyi nga toog kese jaa ngeen jëf jëggalu seen xarit seen soppee ngir yàlla kese yaaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin